gars yi gis ngeen ñoo ko gisandoo chaque semaine waa eFootball dañuy indi pack bu bees comme par exemple pack Lampard bii nii semaine bi passé la woon pack bii nii pack Milan bi semaine bi passé avant semaine boobu noonu bi avant boobu ak bii tamit voilà donc gis ngeen ne chaque semaine eFootball ñu ngi teg ay manager di ko indi nànk donc si loolu laay profité moo wan leen manager yi ñëw suba ak chaque jeudi yii di ñëw potentiel yeneen semaine yii di ñëw donc avant ñu continuer ma leen wax ngeen seetaan vidéo ba mu jeex tàkk. salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien moi ça va super bien tey dañu ñëw si vidéo bi tey bi nag dama leen wan manager yi ñu ñëw yeneen semaines yi voilà ak joueurs yi nga xam ne ñooy ñëw par semaine chaque semaine naa leen wax yan pack ñooy ñëw et tout donc avant de continuer la vidéo xoolu baax na aimé nga ba pare ak nga partage vidéo pour yeneen sénégalais yi mën a gis samay vidéo mën di abonné ñu yokk suñu communauté ñii di seetaan samay vidéo gën a mën a yokk donc bu fàtte partage vidéo et aussi bu dee yàgg nga seetaan samay vidéo te abonné ko maa la wax nga abonné wu léegi looy xaar abonné wu ndax chaîne bi si wàllum eFootball ay vidéo yu intéressant la ñuy def bu dee ku bees nga si chaîne bi tamit maa la wax nga abonné wu ndax am na ay vidéo yu important yu am solo yuy ñëw si eFootball donc abonne-toi bul fàtte loolu ok après nga liker partager et tout déjà bu dee yàgg nga seetaan sama vidéo xam nga ni defoon naa vidéo wane manager yi nga xam ne mën nañ ñëw te Hansi Flick ak Arteta bi déjà ñoom ñaar ñëw nañ ñaari dese bi mooy compagnie déjà compagnie mu ngi nii ak beneen bi mooy Inzaghi léegi manager yi nag dama leen koy wan après ngeen wax ma yéen ban style de jeu ngeen di jox manager yi si yéen ban style de jeu ngeen bëgg manager yi am ak ban manager ngeen ci bëgg xoolal bi Zidane 2016 2017 mooy Real ba muy gën a tàng yooyu noonu Gullit mooy am na joueur 105 Gullit voilà moom nekkoon na manager et tout man xaw ma si woon dara sax mais voilà am na style de jeu wax leen ma ban mooy style de jeu Arsène Wenger yaa ngi nekk entraîneur Arsenal donc am na voilà benn ampleur benn kii bu grave boo xamante ne j'espère que bu ñëwee dina grave yéen waxaale ma moom tamit manager yëpp da ngeen may wax ban style de jeu ngeen koy jox possession contre rapide contre ballon long wala yeneen xool daal wax la ma si commentaire yi déjà Cannavaro défenseur bu mag bi am na léegi Klopp dama si am 4 kii nii man maa ko tànn bii nii 4 2018 mooy saison 2018 2019 am na saison 2019 2020 am 2020 2021 yooyu yëpp da ngeen ma wax yéen ba moo leen si gën si manager yooyu noonu et j'espère que dina ñëw parce que Klopp boobu léegi amagul kii de déjà moo yor meilleur contre rapide donc bu ñëwee je pense que ay est-ce que du nekk ay 100 wala ay 90 je pense wala yooyu noonu parce que moom normalam bi rek 87 la woon daf mel donc wax leen moo ko si commentaire yi ban moo leen si gën a si léegi mën nañ dem si pack yi déjà semaine bi joueurs yi toj déjà mooy Cole Palmer temps yi moom day toj rek ñu am Ligue des champions démb Bellingham lañ am Bellingham match bu grave la def non franchement parlant échange Real kay soulagé na quoi tuuti rek mais xam naa léegi ñu commencé nañ ñafaat fii di Bayern Musiala moom instant bi top forme la instant yi moom talent la man daal xaw ma daal Olise Bayern na tamit Ligue des champions voilà il a fait un très grand match Olise ñu amaat yeneen joueurs comme Achraf Hakimi ñu xaar tuuti am na yeneen Achraf Hakimi ci la bokk championnat tamit voilà Griezmann instant dama mélanger affaire mu am Ligue des champions am Liga mais je pense que semaine bi Liga bu mooy ñoom mooy kii nii championnat yi ci boppam léegi ñetti joueurs yi nga xam ne ñoo siy feeñ je pense mooy devant bi ñii la woon def naa si benn quiz si voilà poste léegi xool leen joueurs yi nii yëpp ngeen xool bu baax ngeen wax ma yéen ban ngeen ci bëgg ak ban ngeen bëgg mu ñëw parce que j'espère que ñii ni ñooy bokk si voilà pack bi et tout voilà gis ngeen POT prédiction voilà et tout voilà gars yi vidéo bi egsi na si fin bi et tout voilà ma leen di remercier si li ngeen seetaan vidéo mu jeex tak ma leen wax bu leen fàtte aimer vidéo bi partager et surtout ngeen abonné wu c'est important ba leen partager day tax yeneen sénégalais mën a gis samay vidéo sama chaîne bi gën a mën a développer voilà may gën di sawar di dugal ay vidéo ndax gars yi di seetaan dañoo gën a bëri donc gars yi partager vidéo au maximum voilà affaire yi gën a dem kanam donc gars yi jaa ngeen jëf may wax dig daje ba beneen vidéo